Marsa nekk na benn dëkk boo xam ni mi ngi ci commune bu Gaabu diggam ak Kidira war na toll ci ñeent fukk ak juróomi kilomètre waaye diggam ak route nationale bi jëm Bakel war na toll ci juróom-ñaari kilomètre. Marsa nekk benn dëkk boo xam ne amul courant réseau téléphone nekk na li nga xam ne itam dafay dem di dikk waaye itam ba tey ñu gis ni amuñu bërëb bu fajukaay boo xam ne am na maternité ba tax na soxna yi bu ñuy mucc dañ ci ànd ak jafe-jafe yu tar. dëkk bi amul tali dëkk bi amul courant. dëkk bi amul poste de santé te ay jigéen a fi nekk dañuy jur jigéen mën naa ëmb toog ba xaaju guddi mu matu su matoo su fekkee ni sage-femme amul ci dëkk bi dañ koy jël dugal ko ci saret suñ ko dugalee ci saret mën na am ni saret bi bala moo egg ci beneen dëkk xëy na yàlla leneen mën na cee xew te loolu yàlla nañ ci yàlla musal. boo jógee fii pour nga dem Kidira loo xam ne matul sax 80 kilomètres tu fais 4 heures de temps pour nga àgg Kidira. case de santé la ñu tabax léegi dañuy ñaan le président de la république mu dimbale ñu mu nekk poste de santé lépp man ba ma ñëw léegi sama portable réseau Mali moo ciy affiché te man Sénégal laa nekk. Marsa nag ci fàttali nekk na benn dëkk boo xam ni ki ko sosoon ëpp na tey ji ñetti xarnu ñetti téeméeri at moom mooy almaami Abdoul Diallo nekkoon na benn sàmmkat bu yoroon ay jur yu bëri rawatina ay nag waaye itam ba tey nekkoon na taalibe bu mag boo xam ni dafa wekku woon ci Cheikh Omar Foutiyou Tall.